salaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey mi nag mi ngi jàngale ci xarakatul afkaar et ay activité yu amoon xablal bi'sati njëkk yàlla yónni yonent bi alayhi salaam yoo xam ni ci wàllu xalaat yoo xam ni da doon wane ni am na yonent buy ñëw ëllëg pour ñu bàyyi ko xel moo tax yàlla junj na ay yoon ci yeneen téere yi jiitu woon ba ñu bari yëgoon xabaar bi avant muy agsi. bismillahi rahmaani rahim. mu ne wa haza lii yusahilu lakk dalay yombalal fahmal xarakati nga mën a comprendre activité yi amoon al azimatu yu màgg min al axbaari jukki ci fóore yahud yi borom xam-xam yi wa ruhban ak labbe yi xubaylal bi'sat awaa ñuy yonent bi alayhi salaam. xoolal fa kaana nekkoon na al yahud yi yastaftuhuna daan ñaan ndimbal ci yàlla ala arabil madinati contre arab yi nekkoon madina naan leen yéen ngi jaamu ay xëram di def lu ne waaye am na yonent buy ñëw bu ñëwee dañ koy gëm rek ñu ànd ak moom xeex ak yéen dal ci seen kaw faagaagal leen daan nañ ko wax de bi rasulin muntasar yonent boo xam ne ñu ngi koy xaar nee na bu ñëwee danañ ko gëm. xoolal faqad xadasa solo nañ ko ñu wax Asim ibnu Omar ibnu Xataada an rijaalin jële ci ay gaay men xaw mi ci ay nitam xaalu ñu ne innama daana waa Madina ñooy wax de xamal ne moom yonent bi alayhi salaam dañoo woo lil islaami jëmiñu ci islam ma rahmatullahi taala an nag yàlla nar ñoo yërëm borom mi tabaraka wa taala dañoo woo maakunna ci loo xam ne nekkoon nañ nas moo doon ko dégg min axbaar yahuda ci borom xam-xam yahud yi ñoom nee kunna nekkoon nañ waa Madina ñooy wax ahla sirkin di ñooy daan bokkaale yàlla wa ashaaba awsaanin daañ jëfandikoo ay xëram wa kaano nekkoon nañ ñoom yahud yi jamono boobu ahla kitaabin di ahlu kitaab yàlla wàcc woon ci ñoom téere indahum amoon nañ ilmun xam-xam boo xam ne laysa lana ñun amuñu ko woon wa kaana nekkoon na la tazalu toujours bayna naa daan am suñu diggante baynum ak seen digg suróor ay xeexoo ko xuloo ko ŋaayoo ko jotee fa iza nilna minhum buñ leen masaana gañe baadama yakruhun loo xam ne neexu leen xaalu la na ñoom dañ ñuy wax ni xatta xaaraba jege na zamanu nabiyin jamono yonent bi nga xam ne yëpp as danañ ko yónni al aana léegi mu agsi bu ñëwee naqtulukum ñu rey leen maahu ànd ak moom xat la aadin comme ni giir aat ak iram ni leen rey woon noonu lañ leen di reyee fa kasiran bari na lool ma nasmahu ñu daan dégg zalika lool minhum ci yahudi madina léegi nag falama baax ba nga xam ne yónni na allahu yàlla rasulahu yonentam bii muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ajab naa ñu daal di wuyu waa madina ñooy wax xiina daana bam ñu wooyee ilallahi jëmi ñi ci yàlla waa araf naa ñu xam maa kaanoo li nga xam ne ñoom yahudi nekkoon nañ yetta waa doona naa bi doon ñu ko tëkkoo léegi ba mu ñu weer fa baadar naahum ñu njëkkalante ñoom ilahi ñëw gëm yonente bi alayhi salaam fa amanaa ñu gëm wa kafara ñoom ñu weddi ñoo ñàkk sens wa innama qaala lahum xamal ne waxoon na leen ay yahudi naqtulukum dañ leen rey maahu ànd ak yonente boobu qatla aadin wa iram comme ni ñu rey woon gir aat ak iram li anna min sifatihi parce que dafa bokkoon ci ay melokaanam moom sallallahu alayhi wa sallam fi kutubihim seen téere ñu leen anna haza nabi nako yonent bii di ñëw yastasil dina faagaagal lil musrikiin yéefari bil quwwati ci doole walam yakunu ñoom nekkuñu woon yasaloon di jortu ni ñoom yahudi anal xasan nakante kiñaan wal baxi ak mbewte sa yet makk naa ni danañu leen jekku min afidatim seen xol yi fa yan bisoona ba tax ñuy sànni ad diinal qayyima diine islam fa yaxiqu alayhim ba ñuy yelloo al azabu mbugal fi dunya wal axirati wa kaana umayatu ibnu ubay bi
asalta almutanasir mooy ko nekkoon dem bu yàgg mu dem nekk ab chrétien te al arabi arab la woon de kasiran ma yaqulu moom daana bar lu mu daan wax ni inni nag man la ajidu yëg naa fekk naa fil kutubi ci téere yi yiñ jàngoon sifata nabiyin melokaanu yonent boo xam ne yóbbu asu dañ koy yónni fii bilaad naa sunu réew yi réew arab yi ko mi ngi junj yonent bi alayhi salaam wa haddasa soloona salman al farisiyu radiallahu anhu an nafsihi moom ci bopp moo nett leen annahu sahiba yàgg na àndoon naag xisisan benn labbe fa kaana nekkoon na moom labbe bi yaqulu lahu di ko wax ne ya salman inna allaha naka yàlla sawfa yab'as dina yabal rasulan yonent boo xam ne ismuhu turam ahmad la yaxruju mi ngi génnee min jibaali tihaama ci montagne tihaama yi Hijaas alu Makka bi alamatu mandargaam an yakulu mooy muy lekk al hadiya wala yakulu waaye du lekk asadaxata sarax wa hadha al hadis bi kaana nekkoon na min asbaabi islami salmaana bokk ci sababi li tax salman al farisi gaaw dugg ci islam wala ma rasala ba xam ne bind na leetar moom sallallahu alayhi wa sallam mulukal ardi buuri adduna bi lam yuhin ñàkkalul fayda kitaabuhu leetaram illa kisra buur kisra kese alla si moom mi nga xam ne laysa indahu amul woon ilmun benn xam-xam minal kitaab yi parce que ñoom ay xiram lañ doon jaamu yàlla wàccul woon téere gëmuñu woon tawreet gëmuñu woon linjiil wa amma jamiu muluki nasara mbooleem buuri chrétien yi lu ko mel ne Najaasi malikil habasa moo doon buuru Éthiopie wala mu Muqawqis maliku misra moo doon buuru Égypte wa Qaysar moo doon maliku Rome buuru Rome yi fa akramoo ñoom teral nañ wi faadatu rusulihi bi ndawi yonent bi alayhi salaam indi leetar yi dalal nañ leen ñu teral leen wax ak ñoom wax ju rafet minhum am na ci ñoom sax man amana ñoo xam ne dañoo gëm dugg ci islam kan Najaasi ku mel ne buuru Éthiopie minhum am na ci ñoom man radda ñu tontu raddan latifan tontu bu neex wa kaada yuslima xaw tuuti mu tuub lawla xalabatul mulki bu lu wonte bëgg nguur moo ko not population ñoo bañ moon mu dem ànd ak ñoom ku mel ne Qaysar buuru Rome yi minhum am na ci ñoom man hëda ku jox yonent bi kaddu yu bëri kal Muqawqis buuru Égypte walam yakun moom nekkul woon sallallahu alayhi wa sallam fi xawati yore doole joo xam ni yurhibu biha da ciy tiitale haula il muluka buur yi ba tax ñu ragal ko de allahuma dara taxul ñu tontu ba rafet nag ñiy gëm ma zaaka dara taxul illa annahum lu dul ñoom yàlla moo xamoon nañ ni annal masiha yonti yàlla isa alayhi salaam basara bégle woon na bi rasulin ci ab yonent yaati buy ñëw men baadihi ginnaawam waa faqat yàlla def mu dëppoo sifaatu rasulina melokaan sunu yonent bi maa indahum la ñu xam ci seen téere fa ajaaboo ñu daal di wuyu bi letti ci façon boo xam ne xii asna mooy li gën a rafet ku ci gëmalit tontu nga tontu bu rafet wa amma ma sumi li nga xam ne yàgg nañ koo dégg nag minal hawaatifi ci ay wootante te gisuñ kiy wax wal kuhaani gisaane kat yi di ko gis xobay la zamani yi njëkk jamonoom foofu maa laa yedd xulu nekk na loo xam ne mënta dugg tax xasana ci ron tënk ngir bari waaye kenn mënu ko xam ne ngir bari laysa ba'da ma zakartuhu lak nekk ci ginnaaw li ma la wax ni ziyadatu ndolente li mustaksirin ko bëgg lu gën a bari lii doy na sëkk maa zalika ànd ak loolu lépp kullihi fal a'malu jëf yi allati yi nga xam ne jaa allahu biha yàlla jaarale na ko ala yedi ci loxoom wal aqwalu lati ak wax yi nga xam ne ataana biha dikkal nañu ñu bari seedina am na yonent buy ñëw azamu muqawwin mooy li gën a am solo ci li mën a doolee li hujjatihi preuve boobu mu ayyadin li gën a mën a dëgëral li daawati wooteem wasiyaati dina ñëw sax alayka ci yow bayaanu zalika leer loolu kullihi lépp bi ajla bayaanin leer bu fes fata amaluhu na nga ko satantal tursa yàlla nañ la gindi hadaka allahu yàlla na li yàlla gindi ila sirata sawi ci sirat mustaqim wassalaamu aleykum wa rahmatullah